faw Toubactu officiel bis ni ki tey daal jàpp leen dootu leen amati benn jaaxle si wàllu info bu gaaw te wóor. nii lañu tubaab yi bëgg a def fii ci Amadou Ba ndax tubaab yi stratégie bi nga xam ne moom la seen maam yi daan doxal ca jamono yi chef de canton ya mooy ba fi buur ya jógee dañ daan jël koo xam ne doomi Lat Joor la ñu yóbbu ko ci barab boo xam ne du Kayoor mu jiiti ko ñi daal di jël koo xam ne doomi buur ba ca Saalum la ñu indi ko Kayoor mu jiite dañ daan jaxase nit ñi parce que li ñuy bëgg mooy dañuy bëgg nga dem ci territoire boo xam ne yow doo ko bëgg parce que du sa territoire u baay de la même manière noonu lañ bëgg Amadou Ba lekkatu jaabare bi jiite ñu jaabare benn fruit la boo xam ne guinéen yi dañ koy faral di baxal di ko jaay ñu koy booleeg xorom ak kaani loolu mooy waral guinéen bu màgget da nga gis ni dootul amati ay bëñ bu ngeen gëstoo bu baax Amadou Ba bëriwul ay bëñ loolu jaabare bi moo koy def ñun sax dañ ko daan fooye ci jamono yi ñu nekkee Casamance naan artiche ku mosaan artiche dañ naan artiche kaa na jabatoo fu la kebaa jaabare ñi ngi kilin mooy pël bu mag boo xam ne benn bëñ la yor jaabare moo daan yàq seen bëñ Amadou Ba même bu fekkee dafa juddu Sénégal moom lekkatu jaabare la Guinéen la tubaab yi nag seen système africain yi xam nañ ko d'ores et déjà léegi mi des ñun Sénégalais rek ñu xool ba xam ndax ñun dana nangu loolu ci suñ barab bii suñu dëkk bii di Sénégal waaye gis naa ne am nañu fulla ju mat sëkk lu mu woote duñ ko wuy si nañ ko boycotté waaye damay interpeller képp koo xam ne yàlla dimbali na la nga am plateforme boo xam ne di nga ci wax au moins benn 10 000 personnes déglu la waxoo ci mbirum Amadou Ba bi ba mu ñu jiite bu kenn dellusiwaat fii di ñaxtu comme ni ngeen ko defoon ci Macky Sall ndax Macky day ba muy waaj a jiite réew mi amoon na ay sentinelle bu ngeen déggee sentinelle mooy nit koo xam ne dafay taxaw di artu di alerter naan lii kat bu ngeen ca yeggee nangam dana am ku mel ni sëñ Béthio c'était un sentinelle ku mel ni Sidi Lamine Niass xëj na sax gannaaw gi après la doon un sentinelle bëri na nag waaye nag gis nañu fa ñu Macky jëmee Amadou Ba nag képp ku ci waxut ba mu jiite réew mi moom di nga ko layoo ak say doom moo tax ma ne naa ci def vidéo wax ci ak yéen asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu